tey la lay waxal Oscar tey limu def limu def ku nekk war na la delo jukal ñu su jote jaar tey bari nañu ba doon lu mu doon tey Oscar lañu jaar. Hold on.
ada Bapak Sutrisno Purwokerto. Masya Allah, ada yang ada ini.
bisa ese de benen pulaw ele yaay ko le ñu mangol en tant que debout football xol na ko tak te di ngir la ñu mangol xol na ko tak te di ngir te nga la ngol Yeah!
Se
Yeah.